waxoon naa la ca maam si da koy donn waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon juróom-ñaari at ci géej gi génnaale jabaru junne maam Yusufa Gueye sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom wàllu faj wàllu ñaan boo ko làmbee doo xool keneen fajkat yi xam nañu ko ñaankat yi xam nañ ko ndax fii ku wéet xam sa bopp soxna Nafi Gueye dangaa toog at yu bëri amoo doom ay na ci lool soxna Nafi Gueye rab def laa sonal soxna Nafi Gueye li mu mën ci wàllu faj bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan yow woo ko ci numéro téléphone bii bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07 mën nga ko woo appel normal mën nga ko woo appel WhatsApp. ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar nuyu suñu mbokk internet di ñuy suivre di ñu bàyyi xel saa su nekk mbégte la ñuy am suñu waree jàkkaarloo yéen ci chaîne bi nga xam mooy Dakar People comme ni ñu koy defee rek spécial lamb tey nag ñu ñëw fi nga xamante ne mooy Apix c'est un grand champion xale bi nga xam ne nee naa la nee na niveau yi dafay yéeg ba tey niveau ya wàccul man daal kii ay niveau am tamit jaaxal na ma xale bi nga xam ne nee naa la bu waxee mu neex macha allah bu dugg see stade neex waaye su bëree mu neex muy Bou Siteu am na combat mag bu muy waaj boobu ak ki nga xamante ne nii mooy Moustapha Gueye numéro 2 Tarabaxa comme niveau yi dafa aju nag fan yi moom niveau yi wàcc na loolu lépp dinañ ci waxtaan ak moom Aïssa laa ci àndal waaye nee naa la saa su nekk ayaa mooy ne ci li nga xamante ni mooy micro bi dama ko jox mu nuyoo Bou Siteu après ñu woy li nga xamante ni mooy waxtaan bi ayca borom niveau yi. ginnaaw bi ñu sant yàlla julli si yonent bi di sant samay ñaari waajur di sant waa Géejawaay bu baax di sant waa Tivaouane Peulh surtout moi tamit si Apix quoi waaw di nuyu waa Apix bu baax di nuyu Bouba Dia xam nga waaw ñoom ay promoteur lañ quoi di nuyu tamit Mamadou Dia frère am xam nga waaw ñoom ñooy ay promoteurs yoo xam te ne luñ jaal terrain fii si Tivaouane Peulh fii baaxul ku si mel ni Mamadou Dia waaw maa ngi koy nuyu bu baax di ko sant bu baax di nuyu waa Tivaouane ñëpp nag Tivaouane Peulh Daaru Salaam bi Namara bi xam nga ba jàpp Apix waaw Arama Ndumbe xam nga sëfooru kalandoo yi nekk si Arama Ndumbe beeg ñëpp ñoo xam ne ñëpp Bou Siteu rek la ñuy topp waaw di bëggee tamit borom cag-cag yi ñi nga xam te ne xam nga ñu ngi si réew mi di daan seen dool di liggéey xam nga waaw soxla lu kenn waaw di jënd seen moto di liggéey quoi cag-cag yi ñooñu dafa jot ñu delloo cag-cag yi njukkal waaw te parce que xam nga ñoom ñëpp si jeunesse bi lañ tax xam nga ñoom ñëpp ñu ngi góorgóorlu di liggéey waaw ak kala defarkat jawalkatu kalandoo yeeg ñëpp Tivaouane Peulh bi ñëpp maa ngi nuyu ñëpp di nuyu waa Géejawaay amoo siis sama booy cag-cag yi nekk foofu tamit ñoom ñëpp waaw maa ngi nuyu ñëpp di nuyu tamit Dakar People ku si mel ne Aïssa nekk koo xam te ne soxna su baax la xam nga waaw yor sitam di liggéey di dóor waar quoi mais yow dama lay nuyu bu baax Aïssa yooyu taw ma sa fay xam nga diaspora bi ñëpp Ahmed borom noo Carolina ñoom ñëpp maa ngi nuyu bu baax di nuyu autorité yeeg ñëpp Go Faye suma papa suma lépp borom parcelle Go Faye maa ngi koy nuyu di nuyu Sidi Baara xam nga ñoom Petit Mor waaw ñoom ñëpp daal maa ngi nuyu ñëpp di nuyu daal képp kuy bégee Bou Siteu rek ba si dëkk yeeg fépp waaw Bou Siteu daal àddunaa koy bégee daal ndeysaan maa ngi nuyu ñëpp daal ndeysaan borom Bou Siteu àddunaa koy bégee mi ngi nuyu ñëpp ayca bu dafa mel ne nouveau yi nag wàcc na non niveau yi moom góobu ne wàcc moom def ko moom non niveau yi kay instant yi mu ngi ci kaw waaw nan la wàccee niveau yi wàccul non wàccul niveau yaa ngi ci kaw waaw moom Zarko moo xew moom non Zarko nan la xewee Zarko xewul waaye Zarko xale Géejawaay bi def ko kenn mës la mais xam nga rek maanaam waaw lépp loo gis rek mooy loolu làmb la ta xam nga waaw ñaabu ndaw ñu ngi koy ñaanal combat bii di ñëwaat xam nga yàlla defal ko si ndam quoi di wax ni ki daan war na ko daan Zarko waaw mais combat li lépp lu ñu mënoon def nañ ko pour mu am ndam xam nga mais yàlla moo yor ndam quoi waaw di ko ñaanal rek di ko wax ni xam nga courage waaw di ko wax ni combat yi di ñëw gis nga sama diggante ma ak ñaaw ndaw mooy loolu ni ma koy taxaw ak ni may sonne si ay affaire am mais gis nga yéena la rek wax la rek dañ doon wax rek pour Zarko ñu daan Zarko mais tey gis nga yàlla ji daal moo ñëw waaw te kuy bëre mooy daanu quoi moom xale la te mu ngi si yoon waaw lii yàqalu ko dara Zarko daan la loolu nekkul ñàkk jomam quoi te parce que xoolal tey ñaabu ndaw nekk xale ñaabu ndaw ay combat am bëriwul tey mu liggéey prouvé marqué ay emprunté ba bëreeg Zarko koo xam te ne bëre naag Sa Thiès daan Baye ma njoon xam nga Zarko moom gis nga ñu mu bëreel ñëpp kon tey bu bëreeg ñaabu ndaw mu daan ñaabu ndaw judduwul ñaabu ndaw xale bu ndaw la mais Bou Siteu combat ñaabu ndaw Bou Siteu da nga ci wax lu bëree dem nañ sax ba dégg la nga da nga ciy teg 1,5 million na mujjee teg bi tegoon nga wala après. non loolu moom xam rek maanaam loolu mooy loolu dañ doon wax noonu rek pour jaay combat bi pour neexal combat bi mais Bou Siteu ku ko xam ne man du ma carte kat waaw loolu dama doon wax noonu rek pour jaay combat bi waaw mooy loolu mais man du ma carte quoi
waaw man du ma kaar. mais gis nañ keroog Bou Siteu combat Niang bu Ndaw ak Zarko gis nañ waa Guédiawaye yéen ñëpp da ngeen a ñëw soutenir ki nga xamante ni mooy Niang bu Ndaw mais yow gis nañ la nga ñëw fa tus bu neex tus bu rëy ne affaire bi Guédiawaye la. waaw affaire bi Guédiawaye la te parce que ñun mënuñu am lenn lu dul Guédiawaye Zarko ngi noonu daa buub Grand Yoff ñëw Grand Yoff ku nekk di xëcc sa couleur dëkk affaire yi loolu la rek gis nga làmb mooy loolu affaire yi ku si nekk xëccal sa couleur bi nga dëkk waaw yëkkati sa koñ man awma lu dul Guédiawaye man awma lu ëpp Guédiawaye waaw moo tax loolu bu beneen muusu Guédiawaye sax bu doon bëre sax noonu laa te parce que ñun amuñu lu dul Guédiawaye am ndam loolu sac bu rëy la Guédiawaye moo am ndam loolu nag dafa rëy imagine toi mooy loolu Guédiawaye lañ gagné loolu ku nekkul deretu Guédiawaye dëgg waaw amaana sax mooy loolu mais ñun ay deretu Guédiawaye pire diir lañ waaw moo tax ñun couleuru Guédiawaye rek daañu la ñuy xeex ko ak koo xam te ne tamit jàmbaar la nekk Baye Fall xam nga xolam rafet muy Niang bu Ndaw gis nga Guédiawaye bi keroog ñëpp a génn ñëw wuy si ko waaw mu nekk xale boo xam te ne mu ngi si yoonam ba tey Zarko daan na ko mais yàqalu ko dara si yoonam waaw yàqalu ko dara si yoonam quoi waaw. mais keroog ni Niang bu Ndaw bëree ak Zarko est-ce que noonu la waroon a bëree ak Zarko. waaw combat bi noonu la mënoon maanaam loolu la préparé gis nga ni li nga préparé ngay indi Niang bu Ndaw xoolal ba muy daan fii nii Tafa Gueye numéro 2 bi ma war a bëreel moo loolu Zarko sax moo loolu ñoom ñëpp maanaam adversaire lañ rek ba muy daan kii ni mu bëree noonu la doon bëree di daan Niang bu Ndaw ay dynamique de victoire yëpp ni mu doon bëree rek la bëree daan mais amaana xama rek waaw mooy loolu xale la te xam nga waaw amaana expérience tamit da ciy joué. mais Bou Siteu li mu wax yëpp ci combat bi ñëw ba biir stade bi ci biir enceinte bi ñëw ñu bëri ñu ne Niang bu Ndaw dafa xawoon a ragal Zarko ci bëri. non loolu moom amul loolu moom gars yi maanaam lamb moo toll léegi niveau boo xamante ne maanaam yow boo fi bëriwul tegale 20 victoire nga dem benn yoon nga ñàkk ñi fàtte nañ sax yow victoire yi nga doon tegale. nit ñi fàtte nañ loolu. man Niang bu Ndaw combat ba mu jeex ba muy ñibbi si man ay wax yu ma metti rek laa doon dégg si yoon bi ay dafa ragal dafa waroon a xeex ak Zarko. mais yow nekkoo ci géew gi di commentaire loo xamante ni yow xamoo mais yow nekkoo ci géew gi Niang bu Ndaw mi nekkoon ci géew gi doon bëree di calculer bëre fi ay combat yoo xamante ni ñëpp dafa mais dafa xeex ak Bour Sine combat moog Bour Sine xeex bu métti la xeex daan Bour Sine mais tey combat bi calcul la moom déglu naa interview am sax mu ne moom dafa def erreur mais moom xam na erreur bi mu def lamb boo juumul rek doo daanu. mais pourquoi xeexul ak Zarko. mais gis nga lamb boo xoolee Niang bu Ndaw moo sut Zarko mais pourquoi bi ñu déclenché moom eggaluwul xeex bi. mais tamit xam nga Zarko tamit nekk na mbër boo xam te ni tamit xam nga waaw am na expérience boo xam te ni mooy loolu kenn dootu ko naatable ci Zarko. waaw na Zarko champion la te xam nga amul ku mu daanu ci lamb te bëre na fi. waaw maanaam Zarko maanaam Niang bu Ndaw dafa daje woon ak xam nga mbër dëgg. waaw maanaam dafa daje woon ak mbër kaamil mbër dëgg Zarko mbër la. waaw mooy loolu mais xam nga rek yenn saa lamb comme lu ma la wax rek mun nga tegale 20 victoire ñëw nga juum. nga ñëw juum ñu xalab la yow. mais xale bi nag seen côté waa Guédiawaye la de yéen moom. waaye déggoo ma la man ba may ñibbisi déggoo man la man ba combat bi jeexee ba may ñibbisi yoon bi ay wax yu may métti rek laa doon déglu ay Niang bu Ndaw ragal la Niang bu Ndaw naan la nekkee ragal. dafa ragal Zarko est-ce que xam nga ne Niang bu Ndaw daje naag ñu ëpp fit Zarko fuuf te daf leen a éliminer daan leen Bour Sine rek su ma leen Bour Sine rek kon foofu tëj nañ. xam nga moo loolu. mais xam nga rek mais tamit day am supporter yoo xam ne xam nga ñoom bëgguñu defet waaw loolu tam day am si ay nit quoi ñoo xam ne ñoom dañuy fàtte ne sax lii sport la quoi waaw façon wax bu ne ngay de ay dafa ragal ak ñiy wax loolu ñëpp dañoo xamuñu Niang bu Ndaw waaw yow Niang bu Ndaw mooy loolu defet moo ñëw. ak ñu daj ci combat bi yëpp. waaw lu mu daj ci combat bi yëpp ba pare Niang bu Ndaw ñëpp xam nañu du noppalu Niang bu Ndaw xoolal combat yi mu bëre yëpp Niang bu Ndaw day bëre tey ginnaaw suba ñu woo ko monté waatal ko combat mu dem Maroc préparé moom entraînement rek lay def Niang bu Ndaw amul xarit amul fréquentation wala ñu naan fii la Niang bu Ndaw di toog amu ko moom entraînement rek bu jugee ci combat dagg na bee dem na Maroc an nekkaat ci ay entraînement am non sama xarit kooku suma doomu nday la Niang bu Ndaw suma waay la sama xarit la wallaahi moom nit la quoi waaw nit ku baax la te xam nga waaw bokk na si mbër yu yor xol yoo xamante ne nii xam nga ay xol yu rafet koo xamante ne du yéenewul nit lu ñaaw waaw moom ñëpp la yéene lu rafet quoi moo tax sax xam nga ñiy sonn si moom. ayca sànq yaa ngi koy wax nga ni dafa bëre daanu di ci dégg ay wax ay Niang bu Ndaw dafa ragal mais côté boobu seen côté Guédiawaye keroog gis nañ côté tamit côté mobilisation bi nice na rafet na mais est-ce que tamit yéen mbëru Guédiawaye amu leen rànk ñi seen biir.
non ranking non man moom ranking yooyu moom gisuma ko. waaw affaire yi moom ranking non yooyu moom bu amee tamit man moom bàyyiwuma yooyu xel. waaw nit moom amul yooyu fii moom ku fi nekk ranking yor sa xol bu bon ba deewaale ak moom waaw yàgg suñu borom la fii baax rek. waaw maanaam lamb lii ka fooree la rek mais da nga siy gis ñoo xam te ne xam nga moo loolu di si jéem a xam nga incarné yoo xam te yow yàlla xam na ne yow da ngay gis koo xam ne di la jéem a bañ ci lamb ji nga nekk champion te xamul ne sax yàgg yow lamb ji buntu la rek de ñun dañoo bëgg a tekki te dañoo bokk si réew te dañoo bokk si mbër yi nga xam te dañoo nekkoon ci lamb ba ut yoon dem xooli leneen tey jii ñu nekk si leneen ñun dañoo toll si niveau boobu. waaw ñun nekk ñu maanaam ñun ñi lañ ñu may jàmm quoi ñun làmb dañ see ñëw pour liggéey pour teral suñu yaay fii mbër yi fi nekk ci làmb ba tabax ay entreprise ñooñu gënuñu ñu waaye li ñuy mobiliser ñooñu duñ ko mobiliser waaw dafa jot ñu nekk ci làmb ji di góorgóorlu di liggéey te parce que ñun ay famille moo ñu wër waaw ay nit ñoo xam te ne xam nga dañuy sonn si ñun ñu yàqamti gaaw awu leen waaw te parce que xam nga dañoo yàqamte gaaw awu gars yi daal ndax gars yi sonn nañ trop gis nañ li jeunesse bi di dund te xam nga waaw ñun mbëri ñun dañuy góorgóorlu rek pour xam nga pour xaw a sauver benn honneur bi nii xam nga rek mooy loolu ndax métti na trop waaw tusuma nag guddi yi ci réew mi ñu nekk réew boo xam te ni nii xam nga waaw réewu bandi lañ nekk léegi waaw réewu bandi lañ nekk xam nga rek réew yoo xam te ne xam nga mais xam nga rek maanaam réew mi moo doy waar waaw na nit ñi di yéenante jàmm xam nga waaw ne nit ñi di yéenante jàmm xam ne ñun mbër yi amuñu dara ñun ay xale yu ndaw lañ waaw ñun ay xale yu ndaw lañ lii amul woon ci làmb waaw mais léegi làmb dafa yàqu non comme yi nga wax nii rek amul woon ci làmb ay affaire eenalante wala nga gis nit di bëre nga koy yéenan wala nga gis booy nekk ci yoonam nekk si lancem di tegale ay victoire nga jékki-jékki rek een ko te defu la dara loolu moo am si làmb waaw da ngay nekk si koñ nekk jàmbaar di góorgóorlu marqué sa empreinte am tur boo xamante ne nii sa morom yëpp maanaam gis nga làmb ñun dañ see ñëw ku si nekk fexee raw sa morom mais ka mooy nekk si làmb di xulle sa morom di la raw mais ñun dañuy góorgóorlu ba fexe toll suñu tur egg tey fu sori te lépp yéegal niveau yi mais da ngay gis ñoo xamante ne demuñu bàyyiwuñu te mbër buy bëre ñu yéena la defet yéena la lu ñaaw yooyu baaxul ci làmb te yow booy bëre nga bëgg a am ndam mais ñun kenn xamatuñ sax mu ban réew lañ nekk nga bëgg yow booy bëree ngay am ndam di am jàmm keneen di bëre nga yéene ko lu ñaaw mais tamit yàlla ji gëmul nelawul ah waaw moo tax chaque jour rek borom bi day wane te àdduna day dox daal te ñun ay ndaw lañ te ñoo nekk si yoon ñi kenn du ñu yàqal suñu yoon ñun dañuy dem rek waaw te parce que suñu liggéeyu nday la daal waaw sunu liggéey ndey tey moo waral tey ñun ñu toll si benn niveau bi waaw. mais bu Siteu nii sa niveau wàcc. sama niveau nan la wàccee walaay sama niveau wàccul sama niveau dafa yéeg instant yi mais bu wàccoon mais sama niveau nan la wàccee wala yow li ma jugee Dubaay toog nii xam nga kiling melaat ni Baye Fall man noonu laay dawalee. te parce que man bokkuma ak mbër yi nga xam te ne yéeg avion rek soppeeku fi ñaata mbër fi yéeg avion soppeeku tey boo leen nuyu sax catu baaram lañ lay nuyoo. wala ñu lay xaw a daw ñun si banlieue bi lañ nekk ñu xam lépp waaw mais yéeg avion warul tax nga beddi say nit wala nga xam rek amagoo dara di war yéeg avion taxul nga am milliard waaw noonu la demee quoi kon nañuy fàttaliku suñu ay nit démb quoi te yow yéeg nga avion. waaw damaa yéeg naa avion fu waaye dem tukki dem naa fa tukki génn naa Sénégal waaw mooy loolu te loolu sant la. waaw loolu sant la quoi te ñu ngi ñaanaat yàlla xam nga yeneen tournée internationale yoo xam ne Sénégal yëpp xaar waaw dafa jot daal niveau bi changé gën a changé xam nga waaw ñu mën a dimbali ñëpp képp kuñ tane ñu dimbali la waaw ñun si yooyu lañ nekk man bu Siteu si social laay dox waaw mais nit buy dox si social ñi nga xam te ne ay autorité ñu mën ko teg loxo ñooñu tamit xam nga waaw ñooñu tamit nañ def social si jëmm jooju noonu xam ni kii bu amee rek ñëpp lay defal quoi man lépp lu ma am ñun ñee ko moom wallaahi ayca am na solo macha allah nee naa la ki ñu toogal tey mooy ki nga xamante ne mooy Bou Siteu borom niveau yi nag nee naa ko niveau bu wàcc na mu ne niveau bu aju na mais man Bou Siteu sa niveau bu aju actuellement nii man jaaxal na ma comme nag li nga wax ne aju na nañ la nangul ne aju na rek ayca bu ñëw si sa combat yow ak Tafa Gueye numéro 2 Bou Siteu lu tax xale yi nekk fi jëloo xale ñëw di jël ay paa te yéen paa yi dañ leen rey de non paa yi duñ def dara mais man paa bi ma am moom xama rek kooku moom yaa ma gën a xam kooku pirib dib la waaw pirib dib la ba pare combat bi dafa nekk combat boo xam ne combat confirmation la waaw te ba pare combat bi sama buntu làmb la waaw li may wax loolu képp kuy magul làmb rek waaw man magul làmb yëpp laay déggante ku ne
waaw maanaam combat bi ñett tere 3 defet laa tegale. waaw waaw mais yow fii ñaata mbër fi tegale ay defet te déggatoo leen te Bou Siteu maanaam gis nga day am mbëru yoo xam ne ay mbëru yàlla lay doon. Bou Siteu man mbëru yàlla laa te mbëru yàlla kooku man yàllaa ma téere wallaahi man du ma takk du ma naan man yàlla rek laa gëm. waaw yàlla laa gëm. waaw moo loolu te musuma dem ci sëriñ ne ko defal ma nit lu ñaaw. yooyu maanaam man yàlla rek. mais yow boo deful lu ñaaw xale mooy loolu yaa xam boo deful lu ñaaw xale yaa ngi def lu ñaaw ndax mënoo jël combat pare ne damay dem ci sëriñ mais du ma ne ko takkal ma mbër mi wala nangamal ma mbër yow ma ñi di la takk di la daan da ngay nangu loolu. mais tamit non la si làmb nga wax. ci làmb laa wax waaw ci làmb kay loolu am na si xam nga rek da ngay dem xam nga jéem a fexe noonu noyyi sa adversaire jàpp ko daan mais loolu moo am ci làmb. mais si beneen côté laay waxee quoi maanaam soo déggee man la man mbëru yàlla laa man mbëru yàlla laa yàlla daal laa dénk sama bopp ak autorité yu baax ku si mel ne Dame borom golfo Dame ndeysaan di ko nuyu bu baax di nuyu jabaram koo xam te ni Bou Siteu rek lay topp Dame maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax nekk président AIC golf bi di ko nuyu bu baax. gërëm di nga nuyu mais bu dama bëgg nga ñëw ci sa digganteeg Tafa Gueye Tarabaxa gis nga ni mu def Laurent. non gis naa ni mu def ñëw Laurent daan la. moom mu jël Laurent daan Laurent yow gis nga ni mu def. non man damaa jugee si Laurent Ndiago gañe ko moom mu jugee si Laurent Ndiago daan ko Laurent Ndiago moo ñu boole. waaw léegi nag gis nga lu mu def Laurent mais lan la deful Laurent dara. mais defu ko dara bëre la rek mu nax ko mel ni kuy dugg jël tànk Laurent di mbasu fa rëpp. foofu bëre amu fa. foofu bëre amu fa kattan dara feeñu fa mais maa bëggoon Laurent Ndiago jàppoon Tafa Gueye 2 benn wayaas la koy def. pour wane la doole xale ak doole mag bokkul jàppante wuñ. def ko benn wayaas. non jàppante wuñ laa dama ne bu ko Laurent Ndiago woon ñiir mit jàpp wala ñu roofoo lamb ji jeex na ñëpp xam nañ loolu. te parce que Tafa Gueye 2 ñëpp xam nañ ni mbëru démb la maanaam koo xam ne day ñëw ne day ñiit lamb ay zàlloo ñëpp zibile bàyyi lamb moom mun a def zibile bàyyi. Tafa Gueye 1 ñëpp zibile bàyyi moom mun a day ñiit lamb nee na moom du bàyyi ak xale yi dara. mais nag dina xam ne combat bu dof la am combat boo xamante ne nii xola bëgg xeex xola bëgg bëre di nga bëre ba daw. combat bi ayaa du yomb de Tafa Gueye 2 dinaa xeex ak moom ba naaw dina xeex dina bëre waaye Tafa Gueye 2 lépp dinaa ko sonal de dinaa ko sonal ba dinaa ko vider ba mu sonn ma dóor ko dóor yi métti daan ko jéggi ko dem sama yoon. combat bi sama buntu lamb la de. am nga bëri bu mën a daan Tafa Gueye. wallaahi Tafa Gueye 2 bu ñu ñëwoon Tafa Gueye 2 yow wax jee fi nekk nii rek mais Tafa Gueye 2 gisante nañ ma ak moom maanaam dara nekkatu fa. soo bëggee dégg dara nekkatu fa. waaw dara nekkatu fa. non roofoo nañ. roofoo nañ alburax maanaam man dama ko natt naa ko xam nga wallaahi loo xam ne lu gën a jafe si mbër. man loolu laa am si Tafa Gueye dama ko natt peese ko daw jël ko gësam ko yëngal ko nar ko dóor plaqué boo xam bu ma ko dóoroon plaqué day oto alburaax yi lay toj foofu day rajaxe foofu yàq oto yi moo tax sax daanu jéem moo ko sax daan. wallaahi mais xam nga rek peese naa ko daal jàppante nañ te li ma ko ëppalee xam naa ko bu baax a baax a baax waaw li ma ko ëppalee xam naa ko bu baax te loolu dinaa ko yokk gën a liggéey. waaw combat bi des na 4 mois. combat bi des na 4 mois le temps 4 mois di ñëw mën na cee liggéey ba amaat doole ju gën a doublé bi mu yor. bon Tafa Gueye maanaam est-ce que xam nga ne ay Tafa Gueye yii nii maanaam ñoom lépp luñ gën a entraîné di gën a ñàkk doole maanaam mais yow Tafa Gueye 2 xoolal ba muy njëkk a bëreeg bàcc seeraas man boobu juddoogu ma boobu ñu ngi may boot mais xoolal guddi yi ma lay wax te guddi yooyu sax xawoon na magal ba muy bëreeg Tafa Gueye 2 stade Alassane Djigo fàttalikul loolu. boobu rek Tafa Gueye 2 mag la waaw wallaahi boobu xale laa mais xoolal loolu ma lay wax boobu Sakho yow numéro 2 sax bëreegul arène mais xoolal loolu noonu ba 2024 kon tey Tafa Gueye 2 man Tafa Gueye du ma ko Tafa Gueye 2 de wallaahi moo la gën a xam ne am na combat bu metti waaw te teg si dama ko mere waaw gis naa nag business bi ma dund te parce que waruñu bokk plateau ku baax woote si plateau bi Modou Baye Fall mu war ñu jox ku nekk oto wax ak moom ma wax ak moom ñu war a xëy ànd dem mu xëy roppeeku mu rocceeku dem jël otoom xam nga rek xam nga yooyu noonu yëpp ay affaire u traître la affaire ak war
moo tax combat bii nii instant da nga maa gën a dugal ci combat bi instant da nga maa gën a dugal ci combat bi ndax oto bi. parce que seen démb la ma woo di ma ñaaw ne ma oto baa ngi nii maa ngi nii di ko raxas. yow loolu moo lay wane Tapha Gueye numéro 2 moo la mag ci làmb xam nga tey wax ngeen tey mu dem jëli oto bi bala fi yow koy nag amoo xel nag bu Siteu. mais loolu tamit mooy loolu doo dem sa yoon. non. mu def nag waxtaan ba jubóo. mais xam nga rek mais loolu noonu yëpp wërsëgam la. oto la laal de. waaw oto la laal ñu ngi koy ñaanal oto bi yàlla na ko jig. te yow da ngay dox. waaw ëppale na ma nag leen si benn côté te parce que mu ngi am na lu mu préparé lu koy yóbbu entraînement lu muy kiiwee pratique de mystique am te loolu mooy tax ñuy wax mbër. waaw te dafa jot tamit man tamit ma am li mu am. waaw ndax ki ñu ko dig moo ko jox ndax kooku lépp lu mu wax def ko Modou Baye Fall promoteur. koo xam te ne combat bu mu tëggul baaxul nekk promoteur boo xam ne ku mën a tëgg làmb la. te ay journée yu mag lay tëgg Modou Baye Fall borom parcelle. waaw di ko nuyu bu baax di ko wax nag instant sama oto des. mais nangu nga daal yow Tapha Gueye numéro 2 léegi niveau moo gën a aju sa niveau. non niveau ajuwul sama niveau ndax mu ngi may woo naa ma soo demee Dubaay yàlla ak man la. waaw xam nga maanaam si yooyu lay jéem a kiiwee. ndax xam nga rek. moo loolu mais yooyu noonu yëpp na xam ne daal gën na ma dugal ci làmb ji te dinaa ko teg lu méttee ndax li mu ma def nii. ñu dig ñu oto mu rocceeku woowu ma dem jëlee otom bàyyi ma si biir. xam nga yooyu noonu yëpp tamit affaire war la maa ngi moom combat bi du yomb de naa ko teg lu métti te daf maa gën a dugal ci làmb ji te yàlla baax na nañ dawal ba si kanam. mais bu Siteu dafa mel ne ngaa meral Tapha Gueye numéro 2. non ay mere yu amul fenn waaw ay dama ko mere bu doy waar. waaw te yooyu noonu yëpp bisu laamu ja lay kii man combat bi mooy loolu jeunesse bi dañu maa yónni yàqamti ma yow yow gis nga guddi yi jeunesse bi ni ñu ma joxee bopp waaw man jeunesse bi rek waaw mooy loolu. mais loo ko nar a indil arène nationale. non li ma ko nar a indil moom muy maanaam jeunesse bu génn. waaw waaw bokkul. yow de yow léegi yow fàtte nga ma kon yow xamoo samay qualité ak yow xamoo mbamm bi nekk si man. maanaam dëgg la bëre woon naa fi ñu aj ma 6 mois kenn gisuma ci làmb ji 6 mois yi jeex na mais sama ñëwaat nii ci làmb dina gisaat bu Siteu maanaam dinañ gisaat bu Siteu boo xam te ne nii ay yeneen nitu làmb yi nga xam te ne ñoo nekkaat ci ginnaawam. ay nitu làmb. ndax loxo yi nga nekkoon moom comme léegi loxo yi nga nekkoon baaxul léegi ay loxo yu set nga nekk. non moom si ay loxo yu wóor laa nekk ay loxo yoo xam te ne nii. mais man la laay doyee loxo bu setul kay dama lay sànni si loxo yi salte yi ku ci sa loxo set ñu ànd te ñi ma nekkal ñëpp ay loxo yu set lañ yor ku si mel ni Góofay suma papa suma lépp. tey nag jël nga Góofay de. Góofay nit ku baax la. koo xam te ni non du cadre compal sax maanaam gis nga fii nii nit bu baaxee rek nañ ko wax nitu social ku bëgg jeunesse bi bu Siteu ku ko xam ne bu Siteu jeunesse bi rek laay topp su ma gisee nag ku bëgg jeunesse bi kuy dimbali jeunesse bi. koo xam te ni social ak la xam Góofay nekk ku baax waaw di ko nuyu bu baax di nuyu ñoom Sidi Baara ñoom ñëpp ñoom Ahmed bu Góofay xam nga ak ñoom Lamine Xuma nga xam tey bu nga xamante Góofay yàlla ak Lamine Xuma la waaw Lamine Xuma borom parcelle di nuyu tamit Ahmed borom inte 8 ñoom ñëpp ndeysaan ñuy dooleel Góofay la te ñuy jàppale Góofay lañ waaw di wax ne Góofay daal waaw waa parcelle daal waaye ñu kontaan nañ si yow daal Góofay di ko nuyu bu baax a baax a baax waaw ay Lat Joob ak ñoom ñëpp si loxo yi lañ bokkoon mais ku ci sa loxo salte ma sànni la si loxo yi salte ma léegi foofu ma de ku ci yorul loxo bu tilim nga puus xajal ma léegi nekkuma si yooyu de waaw man jeunesse bi rek laay topp non déggoo la dama ne la ku ci yor loxo bu salte ma sànni la si loxo yi salte man du ma wax de man boolewuma ak dara ki wax waaw man mooy loolu man Lat Joob moom ngay wax Lat Joob dama koy yàgg a sonal yéen lépp seen kanam. élection kii passé fii nii. élection lan la moo fi amoon élection temps yooyu mais yooyu ñëpp gis nañ Lat Joob temps yooyu fu ma tourné dégg appelam kar mais léegi su ma demee ba toog déggatuma appelu Lat Joob mais damay toog tamit téye sama bopp rek xam ne yenn saa yi nit di nga ko présenté nit ñooñu jaar ci suuf xam nga yàqal la dam xam nga rek. ndax lan seen propre moyen te man jeunesse bi laa fi nekkal man képp ku ma jàppale pour ma jàppale jeunesse bi man damay pare pour ànd ak yow liggéey ak yow mais képp ku ma jàppale man du ma topp si ginnaaw nit xam nga yaa ngi naan Lat Joob te man kër Lat Joob sax xuma ko si biir géejawaay bi enseignant bi munuma laa yóbbu kër Lat Joob biir géejawaay te Lat Joob nit ku baax la koo xam te ni nii xam nga waaw tey liggéey tey ba yàlla defal ko li mu am
mais xam nga rek man tam Bou Siteu damaa prouvé ba egg tey fii ma yegg Lat Diop ay waa këram ñëpp ma bëgg ku si mel ne magam rek mari di ko nuyu bu baax. yow VIP yi ñuy tuddee ci làmb ji sax yow fu mu toll yàlla gën a aj niveau. non bokkul sax waaye wallaahi bokkul ku si mel ni ñaambay borom tëngëj ñaambay di ko nuyu bu baax di nuyu jabaram ndeysaan maanaam guddi yi damaa nekk si ay loxo yu dangereux ay loxo yoo xam te ni loxo yu dangereux laa nekk ku si mel ni ñaambay ndeysaan di ko nuyu di nuyu jabaram asu nekk soxna soo xam nitu social la ko waaw ñaambay ku baax la ba pare jabaram nekkal nitu social asu waaw maa ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla defal jàmm quoi gis nañ social yi muy jàppale. jaaykatu verre mere wuñ la de non jaaykatu xale yi léegi ni ñu lay toppandoo ci verre. mais verre yi maanaam Bou Siteu guddi yi lépp lu mu def jeunesse bi dugal ci seen loxo. waaw est-ce que xam nga ne potu sambur sax bu ma ko créé woon noonu di ko sol nii jeunesse bi ñëppay sol potu sambur seen bopp yi pour exemple rek laa la jox est-ce que xam nga ne maanaam protège téléphone yi léegi maanaam protège téléphone yii nii mu ngi toj Thiès ak Louga. maanaam protège Bou Siteu mu ngi toj gars yi nga koy jëndee lu seer maanaam protège yi ñuy def fii ay estaar yi estaaru Bou Siteu léegi protège Bou Siteu am na si iPhone yi léegi te nit ñi ñu ngi koy jënd te tey yooyu te ñu bëri nag bàyyiwuñ loolu xel maanaam ñi nga xam ne dañuy defar ay protège te ñu bëri bàyyiwuñ loolu xel maanaam képp ku bëgg liggéey bëgg xaalis guddi yi nii man jox naa la secret boobu. maanaam nga defar ay protège iPhone yi nga def si sama photo adduna bi ñëpp maanaam jeunesse bi guddi yi ñëpp Bou Siteu la ñuy topp ñoom Bou Siteu rek soxna yi xale yi jigéen ñi ku si mel ni métu waaw métu di ko nuyu bu baax métu mais xam nga rek maanaam ñun ñu baax yi lii moo lay woon ni maanaam sama niveau xam nga bii mooy kóolu directeur yi ñëpp xam nañ ni bii moo nekkoon téléphone directeur yi kóolu jeunesse bi gis nga fanee la réer ku baax ñëw maa dajji téléphone bi soo ku set loxo ku si mel ni Cheikh Mbacke Serigne Mbacke maa lay sant bu baax waaw moom ndeysaan nee na ma sax bul wax tel noppil la ak yow loxo bu set la yow daa dégg sama téléphone réer na rek mu yëkkati Thérèse ma dajji ko si carton léegi jeunesse bi léegi am ngeen Thérèse léegi niveau jeunesse bi yéeg na waaw niveau jeunesse bi aju na si kaw Thérèse kóolu jeunesse bi léegi 13 la kóolu directeur yi ba tey 11 lay nekk kon lii moo lay wan ni jeunesse bi man na ma ñi bàyyi ak jeunesse bi ak ñi nga xam dañuy jóg pour bëgg ma jaxase ak jeunesse bi naan Bou Siteu daa war jeunesse bi nan laa waree jeunesse ak lan mooy war jeunesse mais ku war jeunesse di nga ko gis mu beneen comportement waaw loolu mais day am ay yàqkat yoo xam ne maanaam bëgguñu xale bu nekk ci yoon wala bëgguñu ku am coow si côté bépp nag mais mooy lu ma la wax gis nga nit bu la rawee rek waaw yow ñaanal rek yàlla teg la fi niveau Bou Siteu toll yàlla teg la fa nga xamante ak autorité yi démb rek sama benn papa bu baax moo ma woo man damaa tiit ku baax ku mën a def social waaw koo xam te ni maanaam ay loxo yu wóor la parce maanaam kooku rek niveau la su ma nee président terre bi ngay gis ni président bi barke Serigne Bamba Mbacke billaahi ku baax ndeysaan non woo ma rek gis ni man ni ma gëmee jeunesse bi ak ni may taxawoo jeunesse bi xam nga ak niveau bi ni mu yéegee xam nga waaw moo loolu di ko nuyu bu baax a baax a baax waaw Ndeena Sall. mais ana bi ngay ñëw fii affaire bi Ndeena Sall la kii Tafa Gueye da nga koo sàccoon ana mu. mais yooyu noonu yëpp mooy loolu yooyu maye naa ko Modou Anta moo ko sàccaat ci man. waaw Modou Anta Seydou Modou Anta bi ngeen kii moo sàccaat affaire bi si man jour signature ba. waaw non moo ko sàcc. te parce que nan laay signature ma ak Tafa Gueye de pareguñ sax nga sàcc sama li nga xamante ne moom laay su ma yéegee si avion bi moom laay tëdd si nelaw nga sàcc ko yóbbu ko maa ngi lay bàyyi xel bu baax. Modou Anta non sama waay la. ayca Alboury sa diggante ak Alboury. waaw Alboury moom sama diggante ma ak moom. non Alboury moom tegu mooy loolu xam nga rek maanaam Alboury ah maanaam Alboury non moom maanaam Alboury tur la bëgg te moom bu bëggee tur na faayat jël yoonu boppam maam est-ce que xam nga ne Alboury man am na ay kilifa yoo xam nga la lañ may wax bul waxateeg Alboury wala bul sekkateeg moom sax ay wax te parce que moom day Alboury xamul waxeen Alboury dañoo bokk émission mu wax di day maanaam da ngay wax ak moom sax muy saaga ay dama lay noq yooyu noonu maanaam Alboury na jàng jiwaat communication man dootuma bokk teg moom plateau
man ay kilifa ñoo nekk sama ginnaaw man est-ce que xam man ay kilifa ñoo may suivre kilifa yoo xam ne ni wax bu rafet rek lañ soxla. waaw ñoom nee nañ ma bul bokkut ak Alboury plateau te parce que Alboury day saaga rek ay waxu awra ay di tudd yoo xamante ne nii maanaam bokkul sax si communication tout souvent loo xamante ne bañ ne lutteur Alboury ay wax yu ñaaw lay wax barki Serigne Touba Mbacke gisoo fan yi mu génn na fi mais yow imagine toi yow nan ngay duggee biir Géejawaay di dugg si diggante Balla Gaye 2 ak Bou Siteu ne da nga fay wax lu ñaaw naan xool ko lu mu yàq Balla Gaye 2 mais yow Alboury Grand Médine nga dëkk mais waxal si sa Grand Médine nga bàyyi ñun suñu Géejawaay ñun mbëri ñun jàmm lañ am de wax boobu ak mu ma met di ma jéem a jaxase ak Balla Gaye 2 di maanaam di dugg biir Géejawaay di jaxase ay raq ak mag mais yooyu baaxul keroog damaa dajeeg Lirou Diane kii ni mu ma koy wax Lirou Diane di ma wax ne ma daa Balla Gaye 2 xanaa daa am loo ko wax affaire yi Alboury la dégg muy wax yooyu mais xoolal wax yu ñaaw yooyu mais yooyu affaire yu yablu nit la sax man Alboury dootuma waxati si moom de te bu ma dajeeg moom nag dinañ lijjanti loolu. waaw liñ koy lijjantee moom xam na man xam naa dinañ daje ma ak moom wala ma fekk ko ba biir koñam fekk ko fu muy toog ma dóor ko embuscade laaj ko moom ban yeb la ma yeb bay dugg sama diggante ma ak Balla Gaye 2 naan man damaa wax Balla Gaye 2 lu ñaaw Balla Gaye 2 kilifa la mais nan ngay duggee biir Géejawaay di jaxase mag ak raq mais yooyu grand champion du def loolu sax champion da ngay boole ay nit xam nga yooyu rafetul xam nga yenn saa yi Bou Siteu dina wax si nit sax foo kooku déglu ko jàppee ko foo yow nga ñëw rek daw def si bomb maanaam xëpp si kaane te yooyu baaxul. mais Alboury est-ce que ñeme ngaa tase ak moom naan da nga koy def ay ambition. wallaahi bu ma dajeeg moom dinaa ko laaj li nga wax si sama diggante ma Gris Bordeaux te Gris Bordeaux suñu signature bi passé ñoo toog dugg sama Gris Bordeaux di fàttaliku ay parfum yoo xam te ni ba ma ko waxee ñëpp a ko doon challenge si TikTok bi naan ay Gris Bordeaux kilifa la xoolal keroog lu mu waxal Gris Bordeaux di ma jaxaseeg àdduna maanaam ñoom sama niveau bi ma yor ñoom ànd daaneel Bou Siteu niveau mu wàcc pour jaxase ko ak sénégalais yi coalition ànd daaneel Bou Siteu maanaam te communiquer rek lañ mën si man nag maanaam nañ Bou Siteu nañ ko jaxase ak Sénégal nañ communiquer lu ñaaw ñëpp weddi ko te loolu nit ñi mënuñu ko ndax jeunesse bi man jeunesse bee may yëkkati yàlla yëkkati man mbëru yàlla laa man na nit ñi teey si man ñi ngi naan niveau am dina wàcc xanaa xam nga la mooy wàccee sama niveau xanaa yàlla jël sama bakkan ma bàyyee wax wala ñu ñaw sama gémmañ bi wala ñu dagg sama làmmañ foofu moom gëm naa ni niveau bi dina wàcc ba kenn dootuma dégg mais fekk yàlla ngeen may dëkk micro niveau bi day yéeg saa niveau bi yéeg na ça fait diamétralement opposé ak guddi yi niveau bi ma yor niveau boo xamante ni ñi nekk si diaspora bi ay jigéen ñoo xam te ne maanaam amuñu sax temps wu mbër est-ce que xam nga ne am na soxna yoo xam te ne amuñu sax temps wu di suivre mbër. léegi yàlla bu fekkoon dafa ñëw sa gémmiñ kon yow après nooy waxatee. boobu laay gëm ni niveau bi fay na mais feeg yàlla nga may bàyyi sama làmmañ bi may wax niveau bi du mën a wàcc ca kaw rek Bou Siteu bu waxee mu neex Bou Siteu bu waxee mu neex diaspora bi di nuyu soxna yi fa nekk yëpp. guddi bi moo la waxoon ñi may dégganteel teel si réew mi da nga naan noono ku ci mel ni jooja suma maman suma lépp koo xam te ne liggéeykat la waaw borom savon yu wóori borom savon yu baax yi di nuyu jëkkëram sama grand bu baax la waaw di nuyu Gora Fall bi nga xam te moo présenté woon jëkkëram jamono jee moo loolu di ma wan ne ndeysaan jabaram léegi mu ngi yëngu si affaire savon yi di dem ba Europe waaw ku si mel ni jooja Glow joojo suma maman suma lépp ay yaa awaak ñoom ñëpp ñu ngi foofu di liggéey si moom waaw jooja nekk maman boo xam te ni kuy def social la koo xam te ni maanaam kuy suivre Bou Siteu la tamit waaw di ko wax ni maman yow amal jàmm gis nañ sa bagage yi ngay kii yëpp maanaam lu mu jaayul ci savon baaxul guddi yi nii guddi yi képp kuy jaay savon da ngay puus may sama maman jooja mu ñëw kenn du maman jooja ci réew mi barki si maanaam ñi may woo na ma Bou dañoo bëgg si savon si maire boobu dafa bëri te lépp maanaam lu mu jaayal ci savon baaxul savon yi muy jaay ak savon yi ñii di jaay sax ça fait diamétralement opposé ay savon wu niveau ay maman jooja amal jàmm koo xam buy tukki employé mi ñëpp lay daggal bee ñu dem ne leen kaa leen dem ñu liggéey ñëw kooku liggéey rek la xam moo tax maman leen laa la bul tontonteeg benn bajo waaw yow li ngay jaay la nit ñi bëgg waaw yor entreprise am di liggéey koo xam te ne maanaam ku yàlla dara jàll ko waa sunu maman jooja Glow waaw di ko ñaan yàlla defal ko jàmm ba di nuyu jëkkëram suma grand la suma lépp waaw. kontaan nañ Bou Siteu. waaw kontaan si yow rek ndeysaan
waaw politique bi moom loolu mënul ñàkk ñu wax ci te parce que Bou Siteu nit ñi di taal ci dëkk bi. mais taal bi ngay dégg noonu yëpp maanaam sunu njiitu réew yi ñooy taal dëkk bi de mais la mooy sunu njiitu réew yi mooy taal dëkk bi mais sunu njiitu réew yi nan la ñuy génnee maanaam fan yee passé nga ne wàcc nga te fii ñëpp xam nañ ni 3e mandat amul 3e mandat ñëpp xam nañ loolu du règlement wu Sénégal jeunesse bi ñëpp toog Macky Sall li mu waroon def yëpp def na ko indil nga ñu teer la bëgg a yàqaat fu mu toll nii boo yaa ngi songu teer bi di toj teer bi ñii di yàq teer bi di toj verre yi ñu fa defoon di yàq mais yow nan ngay liggéey ba pare ne kaa leen yàqaat mais gis nga Macky Sall da ngaa liggéey de indil nga ñu teer indil nga ñu arène nationale indil nga ñu fi lu ne indil nga ñu arène nationale indil nga ñu teer indil nga ñu stade football bu Sénégal indil nga ñu lépp daal waaw wàccee fi ay biis yoo xam te ne ay biis xoola fan yi biis yu ñu wàccee fi mu toll nii gars yi ñu ngi commencé waat taal biis yi te man ku si mel ni Ousmane Sylla directeur Dakar Dem Dikk daf maa woo ba ma ñëw may def si publicité yi si biis yi fu mu toll nii biis yi wàcc nii publicité bi sama loxo lañ ko teg mais man nan laay publicité biis yi naan jeunesse bu leen toj biis yi bu leen taal biis yi nga gis président bi xëy def loo xamante ni ñi di taal biis yi di yàq kon Macky Sall lu mu liggéey kam moo koy yàq Macky Sall daal leen laa lay wax yaa li nga liggéeyoon yaa ngi yàqal li nga liggéey te loolu Sénégal niveau am dépassé na niveau yi liggéey ba pare ñëw yàqaat di la wax ni lépp lu fi nit yàq si réew mi guddi yi président de la république moo koy yàq te parce que élection yoo xam te ne ñëpp toog di xaar élection yi képp koo jàpp ni dafa dëngaloon yoon jàpp nga ko ne ko ràpp ci kaso bi ñëpp toog mais nga nekk président yooyu yëpp nga koy def ñi toog mais lu toll ni président woote président campagne ñu war a tànn kan la ñu war a teg président est-ce que xam nga lii nii sax Amadou Ba neexul Amadou Ba dafa mer ci élection yi Macky Sall yàq bu bëgg a toogaat 1 an lan ndax bëggu nguur mais xoolal sunu mama jaaga berki Dembo Ndiaye mais ñoom ñu loolu rek war nañ ci mën a tirer leçon xam ne réew mi àdduna jeex na te ñaan nañ yàlla yow président de la République heure bis boo fi génnee àdduna maanaam ñu defal la rendre hommage bu rafet ne kii kat liggéey na fi xam nga mais yow fu mu toll nii Sénégal yëpp a mer jeunesse bi kenn amatul loo def maanaam est-ce que xam nga ni ñi doon wax sax dañoo dem ba amatuñ lu ñu wax dañoo maar instant yi dañoo toog rek bàyyeeg yàlla ak njiitu réew yi xam nga di jël suñuy mais xoolal nu dëkk bi méttee nga tëj internet ndax lan ay affaire politique jàpp internet man lu ma si gën a métti nag internet bi ñoo xam te ni maanaam si affaire internet si lañ doon dund wii fii nga tëj lépp kenn mënatul envoyé nit ne ko dundal te yow Macky Sall yow joxoo gaa yi ñuy dund dëkk bi métti na métti boo xam te ne nii maanaam président bi yi muy def nii wallaahi man moom maa nekk nit koo xam ne man dëgg rek man jeunesse bi laa fi nekkal de man ci jeunesse bi laa bokk li jeunesse bi du dund laay dund kenn comprendreul daal di ko wax ne daal yi muy wax ni na ko jëlaat xam nga jël ko tegaat ko ne gaa yi kii mais moom li mu def nii est-ce que sax décret bi est-ce que affaire yi leer na sax mais jékki-jékki rek ne waat 1 an élection yi nga bëgg koy dàqaat ba 1 an la kañ décembre 25 décembre te si décembre lañ génn nii 1 an ndax lan nguur mais yooyu jaru ko fii réew mi réewu Serigne Touba la fii dëkk bi dëkk maam El Hadj Malick la yàgg ngeen dégg kilifa diine yi liñ daan wax ci réew mi ak képp ku fi toog ni nga war a taxawoo réew mi tey waxu kilifa yooyu yëpp ngeen jël sànni ko ca xaj jël seen yëfu affaire àdduna mais yooyu rafetul man est-ce que xam nga ni may gisee man mënu maa wax si politique de mais man damay xool dëgg Macky Sall affaire bii mu renvoyé nii neexul sax Amadou Ba bu sayoon gars yi def mooy loolu gatsa ñu xool kuy nekk président te jeunesse bi dañoo ne cell doon xaar président man la sam waaye élection yi ñëw foofu la ñuy xamee course bi ku mën mais Macky Sall li mu def nii day mel ni sax xam nga moom mooy loolu xam nga rek day mel ni sax wóoluwul boppam si élection yii ñu jëmoon gis nga sénégalais dañ na tekk noppi de jeunesse bi dañ na tekk noppi kenn taalatul kenn xeexatul mais gis nga am na yéen yoo xam dafa metti jug nag jot na te maa njëkk a jóg waaw jug jot na te maa njëkk a jóg
te am na leen loo xam te duñ seetaan benn koo xam te nii buñ fàttalikoo ay at ci ginnaaw nekk woon dara doo leen tus tey Sénégal ñëw xam nga milliards sénégalais yi seen compte milliards yi fees te lépp alalu jeunesse bi la jël caisse noire yi jaarale ko nu la neex ku nekk ministre nekk milliardaire député sax léegi est-ce que xam nga ne am na si député yu bees yu yoo xam ne fël nañ fan yi ay milliardaire lañ ay député yu bees yoo xam ne ay multimilliardaire lañ léegi lépp pour xeex jeunesse bi pour xam nga sàcc alalu jeunesse bi gis nga fii bu ñu waxatul dëgg rek fii képp ku fi kuñ fi dëkk micro waxoo dëgg waaye puusal waaye yow nga puus na le xam ne si loxo yi salte yi laa la sànni pour wan la ne rek man jeunesse bi rek laay topp. ak loxo bu set ngay àndal. loxo bu set ak koo xam te ni da ngay teg lu wóor waaw koo xam te ni xam nga doo teg ay affaire bandi maanaam réew mi léegi dafa bëri affaire bandi waaw suñuy njiitu réew nag ñoom ñoo jël bandi yi ne leen jox naa leen kër jox leen lépp de leen maanaam réew mi daal kenn mënul wax kii daal affaire bandi dëgg moo am léegi si réew mi barki Serigne Touba jàpp ku la neex tëj kenn du wax mais jàpp ku la neex ne ko ràpp ci kaso bi ay njabootam sonn ah non Sonko moom la ah non du ànd man jeunesse bi laay àndal man ànduma ak Sonko ànduma ak Macky Sall ànduma ak kenn jeunesse bi rek laay topp ak ku jeunesse bi topp ma topp kooku man jeunesse bi rek mais Sonko dañ koy ñaanal li ko dal nii yàlla def gars yi moo loolu gars yi bàyyi Sonko ndax Sonko koo xam te ni maanaam xam nga waaw sénégalais yi namm nañ ko daal te xam nga waaw moom bokkoon na si ñoo xam te ni xam nga gën na yee sénégalais yi waaw gën na yee nit ñi si côté politique ak xam nga yi nga xam te ni ay kumba am nday kumba amul nday am si affaire politique yooyu yëpp Sonko moo ñu wan yoon bi tey jii nii xam nga rek tey jii nii gis nga moom mu ngi si prison bi mais dañ koy ñaanal rek waaw yàlla xam nga mu génn si prison bu mu nekk ndax ay njabootam ñu ngi toog di ko xaar waaw te moom fi mu nekk noonu tey jii xeexal Sénégal moo tax mu dem fa kon di wax si Sénégalais tamit buñ di fàtte Ousmane Sonko waaw te parce que Ousmane Sonko yàgg naa sonnal Sénégal yàgg naa rayante ndax jeunesse bi daj na si lu nekk ñëpp di ko gis chaque jour nga gis image yi kon kooku waruñu ko jàpp tëj ko rek ñu fàtte ko waaw kooku war nañ di génn di fàttaliku Ousmane Sonko ndax nit Ousmane Sonko nit ku baax la mais amaana politique tey moo salte boo xamante ne ñu dugal ci loo xam ne bokkul ci politique mais xoolal ay temps jamonoy Ablaye Wade yii am nii yëpp amul woon mais ñun nag dañoo nekk ay xale màgg xam nga gisal suñu bopp waaw man Bou Siteu man bokkuma si ñu naan waxal lii ak lii non man ku xool ni may communiquer sax di nga xam ne Bou Siteu mi xamul dara ci politique waaye mais dëgg rek laay wax barki Alxuraanu Karim waaw di ñaanal Ousmane Sonko di ko ñaanal waaw maanaam dafa jot mu génn daal waaw dafa jot mu génn waaw moo loolu ñu jël affaire ay violents yi xam nga di takkal nit yooyu noonu yëpp nañ ko jël teg ko si sànni ko fële quoi waaw maanaam léegi ñii ñi dafa am ñoo xam xaalis la ñuy topp ba nangootuñ wax dëgg xaalis la ñuy jaamu mais yow ku la jox kër jox la appartement di la jox ngay wan mais yow kooku boo ko dëkkee mu ko lu neex kooku rek lay wax du wax mukk lu débordé te man nag man nit joxuma dërëm nit man jeunesse bi rek laay topp jeunesse bi rek laay topp ma soxlaw ma alalu nit man alalu jeunesse bi laay topp ak jeunesse bi soxlaw ma kenn waaw te parce que yow li ngay soxla si keneen mais yow kooku yow sa xaalis la yor wallahi milliards yi ngay gis gars yi yor ko nii yëpp di yor ay oto yu rafet yëpp sunu xaalis la barki Serigne Touba Mbacke bala nga ko doon xam dëgg ki war a toog président toogoon président nga xool di nga gis affaire yi dina changé di nga gis ku génn Sénégal daw waxi na bàyyi naa Sénégal te parce que nekk ñu si dëgg wallahi nekk ñu si dëgg yee xam nga rek métti na di wax daal président bi daal li nga liggéeyoon yaa ngi koy yàqaat waaw li nga liggéeyoon yaa ngi koy yàqaat waaw ay affaire def lu la neex xam nga non Sénégalais non nañ xeex 3 jours mu jeex ñu ngi sonal policiers yi rek te policiers yi suñuy frère lañ gendarmerie yi suñuy frère lañ waaw tey jii moom ñi mu yaakaar tey jii ñooñu si jeunesse bi lañ bokk waaye waa DIC si jeunesse bi lañ bokk gendarmerie si jeunesse waa kii section de recherche ñooñu ñëpp si Sénégal lañ bokk buñ sumi woon tenue bi tey romb la nii tey nga xam ne ñii ñëpp ñun c'est la Sénégal daal waaw ñoo far dañu xam ne adduna bi nag jeex na ba pare
waaw àdduna bi jeex na ba pare te képp ku ciy def looy maanaam lépp lu fi waay def rek ëllëg di nga ko maanaam sa tëraayu bàmmeel te ku si nekk na nga liggéey loo xam te ne ëllëg boo fi génnee waaw maanaam ñu rendre la hommage si lu rafet àdduna bi jeex na de waaw ku si yaakaar ne nag àdduna nguur bu dul jeex wallaahi moo loolu de men juge yi ngay gis nii yëpp yàlla bis yàgg gis nga ñi fi dàq juge yàlla ngi leen a xaar juge bu mag bi wallaahi juge bu mag bi kooku avant mu lay atte sax da lay wan ci réew mi ba pare avant nga koo fekk ji dafa lay wan ba pare waaw maanaam def lu baax rek a am ak ñu bañ a di noot ndax lan alalu àdduna waaw alalu àdduna ay milliards yooyu yëpp amul bàyyi nañ liggéey waaye barke Serigne Bamba Mbacke waaw métti na trop kontaan naa bu waaw kontaan si yow rek waaw borom niveau yi di wax ne daal sama combat bi maa ngi ciy woo di ci woo autorité yi waaw ku ci mel ne Abdou Ndeena Sall waaw directeur maa ngi koy woo ci combat bi bu baax Abdou Ndeena Sall di ko nuyu bu baax maa ngi entraînement bu baax a baax maa ngi entraînement Tivaouane Peulh fii avant may duggee waaye day fekk ma jug fajar dem matinalu dem salle entraînement fii am na lépp waaw mais combat bi dafa nekk combat boo xam te ne loxo yu wóor yi ma nekk ñoom nee nañ ma du combat booy préparé fii mais fu ma koy préparé muy na ma gars yi xaar rek tournée internationale waaw xam nga rek maanaam léegi sama niveau yéeg na sama passeport am na tampon léegi namatuma tus toppatuma maanaam léegi waaye yow loxo yu wóor yi rek laay topp ku si mel ni góofay suma papa suma lépp Mamadou Lamine Mayga ah yow xam nga rek xam nga ni Bou Siteu bu dem Dubaay ñëw toog fi mel ni ku demul Europe man moo tax te am na ñu doon wax Bou Siteu buy tukki di daw ñen ñi xëcc valise rek mën nañu barki Serigne Touba buy génn réew mi di daw te 10 jours laa fa def di nuyu jéeri joor Ndeela borom automobile borom maanaam moo njëkk a aj Bou Siteu ne ko kaay fekk si ma Dubaay borom Dubaay jéeri joor Ndeela luy Dubaay neex na léegi yow xam nga fii téeméer mënoo see def dara foofu téeméer 87000 la. téeméer waxantuma la léegi boo fa yoree 100 francs ñaata la fa war a doon. waaw nga ñëw indaale tee bi macha allah. loolu moo lay wan ne sunu réew yi war nañ tirer leçon ci réew yooyu. barki yàlla sunu njiitu réew war nañ tirer leçon bu baax. waaw di sant Ahmed borom noo Carolina di nuyu Wiis maa ngi koy nuyu borom New York di nuyu waa New York ah non sama niveau dépassé na Maroc sama niveau dépassé na Maroc man ñaata nit dama woone ma bu dama laa bëgg a daggal biyewu Maroc aller retour man la sama niveau dépassé na Maroc. léegi ñuy dem Maroc nag. mais ñii seen niveau maanaam ku ci nekk seen niveau fu mu tollool man sama niveau ay Dubaï la tollool Amérique dëkk bu dàq di dëkk yi ma lay wax xam nga di nuyu ñëpp di nuyu tamit ndeysaan waaw grand bi daal man aw ma fayam daal di ko sant bu baax a baax Wiis maa ngi koy nuyu bu baax borom New York doomu nday Ahmed waaw borom noo Carolina Bamba waaw ñoom Bamba ñu nekk ak Ahmed noo Carolina borom ngaay mbexe xam nga waaw ñoom ñëpp maa leen di nuyu bu baax di leen woo ci combat bi di woo autorité yeeg ñëpp daal waaw combat bi daal maa ngi ciy woo ñëpp su ma limee daal damay jum mais maa ngi woo képp kuy dooleel Bou Siteu rek maa lay woo ci sama combat bi gars yi soutenir ma ku si mel ne Babacar Seck borom Amérique maa ngi koy woo ci combat bi baax borom rajo bu mag bi nekk Amérique waaw ku si mel ne moom moti ñoo yor rajo bi foofu Babacar Seck maa lay di wax ne gars yi bëgg naa gars yi teel a jàpp ci combat bi bëgg naa gars yi teel see jàpp waaw ndax dangay am combat ñi di jàpp ni date bi sori na ay 4 mois mais dañ ci war a teel a jàpp waaye kooku mbëru démb la kooku du ma guddeel ci làmb fii laa la ko waxee maanaam guddi yi damaa nekk si ay loxo yu wër te su ma ñëwaatee nit ñi dinañ xam ne buum yi ñu daan gis ak buum yi di daan ñëw làmb yi waaye bokkul waaye barki Serigne Touba comme non yooyu yi bokkul sax waaye yi bokkul di nuyu xadi nag sama benn xarit xadi maa ngi koy nuyu bu baax a baax waaw xadi sa maa lay nuyu waaw di la jox sa wàcc waay quoi di nuyu tamit beneen toomam bi xadi waaw xadi jaaba ñoom ñëpp maa la nuyu bu baax waaw ñoom gis naa nu ñuy jàppalee Bou Siteu quoi xadi jaaba maa ngi koy nuyu bu baax di nuyu beneen toomam beeg ñoom ñëpp daal waaw di nuyu diaspora beeg ñëpp daal waaw ku lim daal da ngay juum waaw Bou Siteu ñi koy doole si diaspora bi waaw mënu ma ko compter daal mais bari na trop bari boo xam te ni ku si mel ne daam borom golf daam maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ko jox wàcce waaye di ko woo ci combat bi nag di xam ne frère bëgg naa nga teel a dugal sa loxo si combat bi daam waaw di nuyu tamit xam nga ku si mel ne ñaambay
borom Tëngéej borom Rufisque xam nga nekk nit ku baax nitu social ñaambay maa ngi koy nuyu bu baax di nuyu Birane waaw Birane bu ñaambay maa ngi lay nuyu bu baax waa Tëngéej ji di woo ñëpp daal ci combat bi diaspora bi ak ñëpp waaw su ma limee daal damay juum mais maa ngi woo ñëpp ci combat bi ñu teel si jàpp waaw ku si mel ni ndeysaan waaye mooy loolu daal wala yenn saa damay pare émission sax fàtte ay nit ñoo xam te ndeysaan xam nga waaw ñooñu dañuy jàppale Bou Siteu rek te yàlla tax waaw ñaambay maa ngi koy sant bu baax a baax di ko woo ci combat bi di woo képp kuy autorité rek bëgg a waaw di dooleel Bou Siteu rek maa lay woo ci combat bi ba diaspora bi ñëpp daal waaw surtout maa waa diaspora bi Italie Espagne waaw ñun ñëpp maa leen di woo ci combat bi ñu dooleel Bou Siteu quoi waaw non Mamadou Yatta Saay xam nga rek waaw Mamadou Yatta Saay tamit ñu ngi lay woo waaw Go Faye tamit maa ngi koy woo ci combat bi bu baax di si woo tamit waa Marolan sama maaraay ku si mel ni Assane Faye bu Marolan waaw Assane Faye koo xam te ne maanaam kilifa la te xam nga yàlla may na ko daal waaw Assane Faye borom Marolan suma papa suma lépp waaw suma kilifa suma sëriñ xam nga waaw di ko ñaanal bu baax di ñaanal tamit waa Medina Baye waaw ñoom ñëpp di sàkku ñaan si ñoom waa kii fële dëkk bi ma doon tudd ba gars yi yóbbu ma Ngaay Mexe waa Ngaay Mexe tamit maa leen di woo ci combat ngeen jàpp si Marolan yi sama maaraay kilifa yi waaw waa Serif Fadal yi maa leen di woo ci combat bu baax waaw waa Medina Baye ñoom ñëpp daal maa leen di woo ci combat di nuyu Pape Bey tamit maa ngi koy woo ci combat mu jàpp ci bu baax a baax a baax Pape Bey borom 116 waaw Pape Bey borom 116 di bëggee ñoom Khalifa waaw ñoom ñëpp nekk 116 maa leen di woo ci combat bu baax waaw di woo tamit waa écurie Mor Fadam ku si mel ni Pate Sylla sunu président école Pate waa écurie Mor Fadam xam nga di ñaanal sunu papa Mor Fadam yàlla xaare ko si àjjana yi firdawsi quoi waaw ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo ci combat bi daal ñu soutenir Bou Siteu xam ne xam nga doomu jeunesse bee xew la daal waaw na ma ñëpp soutenir jàppale ma sama combat bi ma jëm waaw ñoom ñëpp maa ngi leen di woo ci combat bi bu baax waaw Pambaay defaan na retour bu saf-sàpp di wax ne mbëri tamit am ngeen problème bu rëy ndax Aziz Pambaay moo ñëwaat koo xam te ni maanaam waaw ndaanaan la ta xama waaw di nuyu Rama Bitey maa ngi koy nuyu bu baax suma jigéen la Rama Bitey xam nga maa ngi koy sant bu baax di ko nuyu waaw Rama Bitey maa ngi koy nuyu bu baax a baax di nuyu Khoudia borom Italie waaw Khoudia maa ngi lay woo ci combat bu baax borom Italie waaw di si woo soxna yëpp ay ñoom Tousa borom Amérique ñoom ñëpp maa ngi lay woo ci combat bi ñoom ñëpp ñoom Fati borom New York Fati nekk Amérique ñoom ñëpp ay soxna yoo xam te ne dañ may jàppale waaw dañuy jàppale Bou Siteu bu baax a baax a baax ak ku si mel ni waaw Kumba Fade tamit mu ngi Amérique maa ngi koy woo ci combat bi xam nga di si woo jëkkëram ku baax ñu koy wax Ahmed waaw Kumba Fade maa ngi koy woo ci combat bu baax borom Amérique di si woo daal ñëpp daal waaye képp ku nekk si diaspora bi rek woo naa la ci combat bu baax a baax a baax ku lim da ngay juum mais maa ngi woo ñëpp ci combat bi daal barki Serigne Bamba waaw. merci beaucoup. kontaan nañ. waaw yow kontaan si yow bu baax a baax a baax di nuyu ñëpp di nuyu tamit Aïssa suma xarit. Aïssa moom Bou Siteu rek lay topp moom lu yàgg dëgg la. nga ma waxoon ne yàgg Laurent seen combat nga ne man Laurent laa bëggoon mu daan ñëpp. waaw gis nga gars yëpp di TikTok loolu ndeysaan ñu baax waaw Babacar Seck maa ngi koy woo ci combat bu baax borom Amérique waaw ñoom ñëpp maa ngi woo Baye Ndiaye suma papa suma lépp waaw Assis Ndiaye maa ngi ko siy woo ku si mel ni waaw Assis Ndiaye maa ngi ko siy woo ak suma papa Masata maa ngi leen di woo ci combat bi bu baax di si woo autorité Guédiawaye yi jaaykatu yàpp yi nekk Massa Ndiarab ay Iliman ñoom Ram xam nga ñoom ñëpp daal maa ngi woo ci combat ñu teel a dugal seen loxo ci combat bi waaw di si woo ñëpp daal autorité Guédiawaye yëpp waaw maa ngi woo ci combat ku lim nag da ngay juum waaw ku lim moom doo motal quoi mais maa ngi woo ñëpp ñoom Bala Faye maa ngi koy woo ci combat bi suma xarit borom Pikine waaw ñoom ñëpp daal maa ngi woo di woo nante yeeg ñëpp daal waaw képp kuy Baye Fall di nante rek di jàppale Bou Siteu rek waaw ñu ngi lay woo ci combat bu baax a baax waaw may ma kii tamit kii moom bëgg naa nga may ma ko quoi ku baax koo xam te ni maanaam waaw ñoom dañuy jàppale Bou Siteu waaw dañuy jàppale Bou Siteu bu baax a baax a baax waaw di nuyu safooram maa ngi koy nuyu bu baax waaw gars yi ndeysaan maanaam Mam Mor Ndaw maa ngi koy woo ci combat bu baax waaw di nuyu tamit xam nga ku si mel ni kilifam Abdou Ndeena Sall waaw maa ngi ko ci woo bu baax di nuyu tamit Tafa Sall ñoom Tiwaawoon lañ nekk waaw ñoom ñëpp tam maa ngi woo ci combat ñu doole mu baax a baax a baax waaw di nuyu tamit papa maa ngi koy nuyu séeri maman xam nga ñoom ñu ngi Gambie nii actuellement waaw ñoom ñëpp tamit xam nga dina wax ne namm naa leen daal loolu dina wax ne yàlla na leen yàlla defal jàmm waaw papa ak kii waaw Gambie am naa fa ay fans ku ci mel ni Maam Samba borom visa Dubai waaw koo xam te ne ndeysaan waaw borom bol aljama tourisme waaw aljama express tourisme koo xam ne lu mu defaru ci visa baaxul
waaw maam Samba di la ñaanal borom Dubaay waaw di la ñaanal yàlla defal la jàmm mais maanaam Bou Siteu ñi ko bëgg a bëri daal barki yàlla waa Amérique New York waa ambassade Amérique bi di la nuyu bu baax a baax ñoom dañaa bu de yow rek ñuy fàtte si émission yi waa ambassade Amérique ambassade bi maa ngi nuyu ñëpp ak ambassade Espagne ak ñëpp waaw di nuyu tamit sama benn DG kooku moom fokk ma nuyu ko waaw kooku di ko ñaan ndax nit ku baax la te def ko tu social la waaw ministre de kii Modou Gueye waaw Modou Gueye ñu ngi koy nuyu bu baax ministre de kii domaine ministre de domaine Modou Gueye nekk nit ku baax Mamadou Gueye waaw ministre de domaine ñu ngi koy woo ci combat bu baax ak Mamadou Lamine Mayga borom Allemagne waaw ak sunu papa ndeysaan Ablaye Mamadou Lamine Mayga borom conteneur yi ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo ci combat bu baax a baax waaw ak Big Makhtar waaw Big Makhtar ndeysaan nit ku baax la moom kuy jàppale Mamadou la bu baax a baax Big Makhtar maa ngi koy nuyu bu baax ministre de domaine waaw Modou Gueye ñu ngi koy nuyu bu baax borom Pikine waaw di nuyu gaa yëpp. jaajëf waay daal moo lay wan ci loxoy seen nga nekk. waaw xam nga rek te waxuma ñëpp sax maanaam damay kii rek waaw pour wan leen rek gaa yi maa ngi ñoom niveau yi bokkul daal waaw yee ndeysaan kontaan naa trop jaajëf ndeysaan. allez merci beaucoup kontaan nañ ci moom bu baax a baax le grand champion Bou Siteu ñu ngi koy ziar di ko jaajëfal di ko kontaanee di ko wax moom borom niveau yi macha allah am na combat bu mag moom ak ki nga xamante mooy Tafa Gueye numéro 2 Tarabaxa di wax nag. peut-être combat bi des na mais ba tey moom wax dëgg yàlla mu ngi koy pare bu baax a baax ndax ku ne Bou Siteu xam ne champion la ndaanaa li ñuy faral di wax rek su bëree mu neex su feccee mu neex bu niveau yu ajo bu ko waxee mu neex macha allah kontaan nañ ci yow di la jaajëfal di wax yal na yàlla yokku yal na yàlla faj aajo yëpp macha allah yokku yoon wi rafetal ko te leeral ko ndax nit ku baax nga nit ku oyof nga nit ku disponible nga nit nga boo xamante ne ku la soxla moom wax dëgg yàlla da lay woo rek jot la te da nga koy oyofal macha allah kontaan nañ ci yow Dakar People jaajëfal na la am nañ ci yow mbégte bu baax a baax yow moom ci seen chaîne bi nga bokk ak gardien yi nekk Tivaouane Peulh ku si mel ni ñoom Siini xam nga ñoom Siini ak sama Baye Fall bi ndeysaan ñoom ñëpp maa leen nuyu bu baax ak ku si mel ni ñoom Père gars yi nekk foofu ñoom Zil waa cité kii mooy terminus 69 bi waaw sunu père ñoom Mor xam nga ñoom ñëpp sunu papa yu baax yoo xam te ne xam nga ñu ngi Tivaouane Peulh xam nga ñoom ñëpp daal ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax ak ñoom Zil xam nga Seyni waaw ak mafia bi rek waaw ñii nekk 69 bi ñëpp terminus 69 bi sama koñ waaw cité Namara bi Daaru Salaam beeg ñëpp waaw ba sukaa beeg ñoom ñëpp tey maa ngi nuyu bu baax a baax waaw. allez merci beaucoup jërëjëf Bou Siteu kontaan nañ ci yow jaajëfal nañ la mbégte di wax Aïcha moo nekkoon ci li nga xamante ne mooy caméra bi moo doon cadré muy nice saa su nekk ayaa ngeen ciy àndal nee naa la mooy yaayu xale yi mais dëgër musóor comme ni ma koy waxee di bëgg nag waa team ayaa bi yëpp Aïcha ndax li ñuy faral di wax rek ñun li may faral di wax ne bu doon ñun ak ñun kese bàyyi nañ bu yàgg mais ñoom kenn amul seen fay dañ ciy jàpp bu baax a baax ñu ngi leen di jaajëfal di leen kontaanee du ñuy Lamp Fall borom ñaari sëy na bi ñu ngi koy bëggee bu baax a baax di ko ñaanal jàmm di ko kontaane bu baax di gërëm ñëpp di ziar ñëpp di wax ba beneen yoon ci beneen émission spéciale lamb jërë ngeen jëf. waxoon naa la ca maam si da koy donn waaye wax naa la maam Youssoufa Gueye mi defoon juróom-ñaari at ci géej gi génnaale jabaru junne maam Youssoufa Gueye sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom wàllu faj wàllu ñaan boo ko làmbee doo xool keneen fajkat yi xam nañu ko ñaankat yi xam nañ ko ndax fii ku wéet xam sa bopp soxna Nafi Gueye dangaa toog at yu bëri amoo doom ay na ci lool soxna Nafi Gueye rab def laa sonal soxna Nafi Gueye li mu mën ci wàllu faj bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan yow woo ko ci numéro téléphone bii bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07 mën nga ko woo appel normal mën nga ko woo appel WhatsApp